Oustaz Modou Fall de wax gi booy di wax ne toog muy dox day jeex loolu dafa mel daf ko naqari torop Oustaz Modou Fall nag waroon a nekk ci ñi nga xam ne day encouragé wax jooju parce que l'islam wax dëgg yàlla loolu la encouragé ñëpp dañoo war dem liggéey benn waaye ba mu nekkee ci jàkka ji rek ne day jaamu yàlla yonent bi mu laajee ñu ne kat moo koy dundal ñu ne diw mu ne kooku gën jàng nañ ba tay ñun loxo bi féete kaw moo gën bi féete suuf wax dëgg yàlla nag bu fekkee ne gouvernement bi fi nekkoon dañoo doon jël di la jox na ngay wax ne da ngay tabax ay daara di war ay oto yoo xam ne ci ñoom lay jóge seen jabar yi di tibb xaalisu askan wi di leen jox su fekkee ne loolu moo fi nekkoon loolu moom jàpp naa ne ak ñii moom du dox moom ñoom Sonko ak ñoom Diomaye ñii jàkk moo tax kuy nekk seen opposant bay boo nga teel ko nekk rek nii ngay def nii del daa gasanteeg booy rek temps d'antenne dafa cher de du oustaz yëpp am opportunité boobu de am na ñoo xam ne wallahi temps d'antenne bii nga am ne buñ ko amoon dinañ jàngal Sénégalais yi lu am solo au lieu ñu nekk fa di dàggasante sa émission yi yëpp dàggasante sa émission yi bis boo demoon ba nga xam ne da ngaa tardé buñ jëlee jigéen buy sëy tapànk buñ ko tegee sa place dana ko fees dell Oustaz Modou Fall ngir yàlla amal jom boo dee toog muy dox ak tëdd muy dox ak wangeetu juutoog muy dox ak loolu bu ñëpp wangee juutu woon ne comme yow kenn du doxle yow même yow doo doxle ay góor yu am fulla am fayda mais jàpp bëgg diine te jàpp na yow yaa nga ci diine rek ñooy yëkkati si xaalis boobu di la ko jox buñ comprendre woon ne da ngay dund ci turu diine te wax jee fi nekk rek mais yéen ñëpp a koy yëg gouvernement bii fi jógee nii nga xam day tibb suñ alal ji rek di képp koo xam ne yaa ngi am tur ñu ngi lay dégg mu la koy sànni yéen ñëpp koy yëg diw jéem a wane lu nag dégg naa nga def ay sorties yu bari yaa ngi koy tàmp saa soo génnee ci mbir yi ngay wax Macky Sall mi dem yéen ñëpp a koy yëg parce que ci caaxaan la nekkoon lim nekkoon yéen a ko waroon a teel a bañ mais yéen la doon jël toog muy dox jeex na daal ñëpp ko war a encouragé képp ko am jom mbokk ku ñàkk jom nag moom bu la neexee parce que da ngay bëgg ni continuer di la jox man de wax dëgg yàlla ku yaakaar di toog muy doxe ci man maanaam la lay doxal muy participation bi lay doxal yow bi lay toog loo muy dox man ma ci participer yaakaar naa da nga wangi juutu te dara du ñëw de waaw gis naa nag ñu ñàkk jom ñëpp fan yi ñu ngi def ay sorties dégg naa maam Mor Mbaye bi nga xam ne jàngul diine ba pare ne day jàngale Sëñ Tuubaa jàngul dara xamul dara na day jàngale Sëñ Tuubaa di fen di créer ay soir yu kenn xamul fu mu jógee muy kaas loolu naan toog muy dox moo nee na moo ko gënal fen muy dox kan moo fen kay moo ki koy def mooy kii dunde toog muy dox kooku la fen di yomb lool parce que fu mu dem luy tax ñu jox ko dong lay wax boppam dong la gis incha allah dina fi jóge de gouvernement bii fi jóge moom yéen ñëpp a koy yëg dina naa am nag ñoo xam dañuy génn di faire semblant comme ne dara xewul la ma doon jot sax tey laa ko gën a jot fekk du dëgg li ngeen doon jot fi mu toll mënatu leen ko jot mënul nekk. gis naa nag ku ne yow da ngaa yor sa daara yaa ngi fay ay nit ñuy jàng loolu weddi wuñ ko bi ngay taxawal daara ji fi lañu fekk li doon participation yi nga xam ne nit yaa ngi ko doon def ay Viviane ak yooyu yëpp fi lañu fekk man de daara joo xam ne dañ koo taxawal ci xaalis Viviane waxuma daara de man loolu sama responsabilité la man sama doom du jàngi ci daara jooju sama doom du fa jànge képp koo xam ne maa yor sa responsabilité doo fa jànge salaam